li waral ndajami moy digënté électricien yi ak cosial en même temps digënté électricien yi ak consommateur yi nga xamné ño nek fi ci département bi yalla dafa dogal cosial bimu duké fi ba légui askan wi choono bimu len tek metti na électricien yi nga xamné mom la bëgg def essel nak pour jaar ci askan wi loolu la électricien yi di bañ xex bi nak bu c'est la première fois dajé nañ fa dajé bi li nga xamanteni bi mo ci am solo moy cosial niko ñepp waxe ay arnaqueur lañ dañu ñew wané wone dañuy sécurité installation yi té ci biir sécurisation bobu dara lu fiabilité amu ci loolu motax électricien yi taxaw contré ko né duñu jakarlo ak mom tay duñ fa dem tay duñ fa demal lan moy jafé jafé yi bokku na ci bo défé sa installation ba paré pour nga am courant problème la parce que cause bi ñëk moy électricien bi moy ñew def demande ci cosial demande bobu nak dañu gis né ay risque la ci am bokku na ci suñ copie carte d'identité lañ fay bay ak suñ signature lolu dossier bañ koy duggal xamuñ lan mo fa nek buñ doxé un jour kër gi am problème responsabilité bép ci ñun lay délu ci lolu motax électricien yi lank né lolu buñ ko def légui cosial bu ñëwé di set ci installation bi da ngeen koy fay wala c'est gratuit wala non non cosial dang koy fay té li ng koy fay dafa cher mom ay prime mi ng ko dépendre ci puissance bi nga xamné mom la borom kër gi di consommer muy petit puissance ak moyenne puissance ak grande puissance ni mako meuna teñké moy bi ci gëna ndaw ding ko fay 10000 francs dem na ba 250000 francs té lool lépp bu ñëwé xol ci installation bi am ben anomalie bu ci am dang koy fayat paiement bu ci nek daf ci wañi 8% bu dé 10000 da nga fayat 8000 francs lool lañu gis né mënul passer ay arnaqueur motax ñu taxaw contre cosial lim bëgg def defagu ko moy client yi la bëgg récupérer di liggéey té lool am nañ ci ay preuve yu lèr yo xamné ag na fa cosial ag na ci def ay devis pour gagner ay santé am nañ ay devis yo xamni ñom ñoko def devis main d'œuvre ak devis total matériel pour récupérer santé loolu la bëgg parce que bimu diké ñun ñu contré ko mu xamni bimu bëgg mënu nekk dafa dugg ci askan wi pour récupérer installation loolu moy fi nga xamni fimu nekk ni fi la jëm ñun nak liñ wax duñ ci delu ginaaw mënu ñu installer ben bâtiment nga fay ñu installer le sa kër ba nopi nga dox ben moment yalla moy la xéewal nga tékkat benen étage ci kaw man morsek su fekke ma def demande installation bob li nek ci kaw lepp sama responsable te li ngay installer ci kaw man na am nga womu duñ djibo ci prix nga wo kenen mu liguey la mais kifi copie carte d'identité nek responsable bob ci mom lay nek lolu motax duñ ci meuna d'accord mais ñom wax nañ ni donc pas décret la nel fa lay est ce que xex dina yow wa xam nga lolu meuna nek décret meuna nek mais rew mu nek dafa am ay réalité parce que réalité yi ngay adapter Dakar bokku tay nek fi fi xamna ñun ñepp ci social lañuy dox Touba li fi nek ñun ñep xam nañ ko dañuy dimbulenté ñun électricien yi def nañ rew ñoo nit fekk ñu fa nañu installer na ba paré disjoncteur ak cordelette mom moko tay am courant fañ taxaw lañ ko tissé jëndal koko kon dafa am yo xamni boko bëggé def ci dëkk bi mënul nek am nañ décret nak loolu lañ lay wax waye décret ñaata décret mo fi ñew mënul jall état bi delu ci ginnaw loolu kenn xamul num tollu sok yi fi doon am yi yépp jëluñ fi décret na ben auto doto daw appart xawmo 22h mais dañ ci delu ginnaw décret bu mënul jall dañuy xamni mënul jall cosial bu fekkone limi liguey taguna ci yoon duñ def sak magal octobre ñu arrêté té lundi le 13 mai bi passé comité d'organisation bi ñoko wax da ngay arrêté comme niñ ko défé won taw ñu ne ko li nga def dafa yéx tay dañu bëgg très rapidement nga arrêté lolu motax ñu xamné liguéyam bi amul ben effet day tardel sénégal askan wi mënu ñu am courant ba paré té mom limi def amul ben rendement lu dul gagné xaaliss ok mais c'est tan amna ño xamné dañuy fay bu fekkanti sétti nañ seen liguéy ñu japp né liguey bok dañuy fayat est ce que lolu démé na lolu nonu la démé biñ ñu ko expliquer liñ ñu wax moy exemplaire biñ ñu jox comme visiting nit so yëlon sa auto dem nga fay visiting nit ñu dakk la so dik da ngay fayat exemple bobu lañ ñu jox liñ ñu ci tégal sax moy deuxième visite bi mo warona gëna sér daf mo warona gëna sér mais bu fekké bi 10000 la néna bé wañi nañ ci 8% mais bobu mo warona gëna sér lolu lañ ñu wax lolu lañ xol né téggul fenn parce que yépp bép demande buñ gis sénélek da ngay dem nga def demande so défé demande mu accepter la sa demande yabal element mu ñeu vérifier ba d'accord na sa installation baxna mu dog récupérer sa xaliss wa ci gattal amul ben kilifa buñ demul señ muntaha dem nañ fa ñaar yoon kilifa yi nga xamne ño ngank dekk bi yépp dem nañ fa kenn ku nekk yegg nañ lolu nga wax ne Touba c'est spécial nak mo ñu bayyi ci xex bi ñun parce que ñun li nga xamne mom lañuy défendre ñun électricien yi dañu japp ne kuko jaaroon ci maçon yi ñu bañ kuko jaaroon ci keurleur yi ñu bañ té nak li Touba nek spécial motax cosial bimu installer Touba Diallo mënugul dem ci benn ville bo xamni ville relisé la tay gissou len Kaolack gissou len Tiwaone gissou len benen deuk Ndiassane parce que Touba mo Diallo motax fenen mënul Diallo
amna ben entreprise bu ma yor bo xamné bima démé ba bëgg courant dem na Sénégal def fa demande bima fa défé demande ñu yébal ma cosiel bima aggé dañ na ma 250 000 ngay fay 250 000 ma yëkëti 250 000 jox leen ko ñu na ma info nga andi électricien bi xamné mo doon installé fofu ma dem wax électricien bi mu ne ma fofu duñ fa dem parce que dañoo bokk ci association bo xamné nenañ fofu kenn du fa dem ma del ci wax leen ko ñu ne ma am nañ électricien bo xamné boko mané neexal 30 000 danañ la bolé mom mané len na ñew ma yëkëti wa 30 000 jox leen bima yëkëti 30 000 jox leen bi ñëwé ñom dañ na ma installation bi ñu fi fekk bokut ak bi ñu wara am défalat ma dobi bo xamné bima ko xolé man na ay 225 000 ci la délo ginaaw na xamné li buma ko topé sama xaliss day jeex ta mbir ma du soti lol mo wara tax bi gaay ne dañuy def manifestation mané kenn duma ci jitt ba fi ma waxé ni wéru dé ma ngi fay 175 000 ci lu mat 5 mois batay mënuma fexé ba am courant dëkk bi nak biñ koy taamu dëkk bi yermandé la Touba spécial la bo gisé fenn fune way jaayé fa kërëm ñew Touba yermandé ji fi nek tax buñ démé nak ba Touba yëm ak yenen dëkk yi bu boba kenn ku ne day jiral li fi am dem ci sa dëkk mam parce que dundu la rek buñuy dabu Touba jamm ji fi nek tax ak yermandé ji ak ni fu Seigne Touba waxe ne fi ñepp dimbalante lool mo ñandi Touba liñ bëgg nak moy diko wax kilifa yi nak kenn jitu wu ci ki xamne mom lañu yaakar muy Seigne Muntaha diko yeggal maire bek préfet ñepp ñu jël fi cosiel dañ na magal nañ arrêté sa waye magal dafa doyul ndax magal buñu arrêté dañuy tambali wat barki dembu la as ndaw ñew sama kër néma man dé dama am kuma bokalon courant mu né courant bi dafa cher mu daggu ko bimu ko daggé mu né man courant la bëgg ndax sama xalé yi nelawatuñu maneko soxna ci de li ngay wax ni fekk na man dama ci dox ba tass mu ne ma amna sama ben électricien bo xamna dal neena lim ko wax moy da ngay xaar ba magal ba ko ciel arrêté bu ko defé nga meuna am courant waye loolu lool do am courant xam nga magal ba magal nga bëgg fi xaar courant wax deug yalla lool metti na liñ bëgg moy nañu fi jëlal ko ciel amul magal amul gam dañ fi joggé spécial dekk bi dekkup xéewal la dekkup yermandé la ta ko ciel arnaqué dong lañu def ndax neenañ dañuy taxaw askan wi bu doon dañuy taxaw askan wi kay kon état mu leen wara fay waye client bi da leen ni fay ta buñ la sétsé liñ la sétsé jaarul yon da nga leen ni fayat koku bu ne day taxawal askanu kon taxawul kenn ndax bobu ba legui liggeewuma te ma ngi teye sama atelier tej ko nonu lolou it metti na ci mat waaw suma sañon dal kuñ ci meuna dimbali dal ñu dimbali ñu ci bañ am courant waye ni ñu ko sel def dal mom metti na torop wax deug yalla manam fayna 6 mois fayna ko location wéru dé ma fay 100 000 fayna 600 000 mënuma am courant ñu dimba wërale mënu ñoo tek len sama loxo xana na ma tejna dossier bi da ngay fayat ma fay ñu ne ma encore da ngay neex la man da mënuma comprendre ñu ñoo bëgg dimbali ñu ñun wa Touba dimbali ñu ci kossal ñun wa kossal solon nañu e bagale bagage installation 150 000 musuma ko féré ci installation bi ma sama 5e demande 150 000 fay lo nañ mako wala ko 6 mois may fay wéru dé sans may fay wér 100 000 te mënuma am courant nañu dimbali ci kossal jël fi kossal kossal ñun bokku ci ñun nañu fi jëlal kossal ngir yalla ta yalla tax señ bu fekke señ Muntaha mi ngi dégg nañu dimbali ngir yalla jëlani fi kossal wa kun nasiri anisi.